jërë ngeen jëf sunu mbokku internautes yi mbokk yi maa ngi leen di nuyu yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew mbokk yi yéen a ngi ci chaîne YouTube Baol Info TV tey di àllarba ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru février atum 2024 Abdou Khadre Seck moo nekk ci kàddu gi di bàyyi ko fii ci dëkk bu sell bi di Touba mbokk yi ñu bëgg wax sunu xalaat ci li nga xam ne moo jëm ci élection présidentielle 2024 yi nga xam ne moom la ñu dëgmal xam na li ci des bëreetul sénégalais yu bëri yàkkamti ñu egg ci élection yi mbokk yi nag dafa am laaj boo xam ne ñu bëri ci sénégalais yi ñoo ngi koy laaj te yàgg nañu koo laaj mooy ndax ñii nga xam ne ñoom lañ dénk réew mi pare nañu pour dem ci ay élection am na tamit ñu bëri ñoo xam ne dañoo njortu ne ñii ñu dénk réew mi dañoo bëgg reporter élection yi maanaam dañoo bëgg a dàq élection yi ndax parewuñu pour dem ci élection yi ñenn ñi jàpp ne nguur gi li tax bëgguñoo organiser ay élection mooy ñoom jékkuñu seen candidat jékkul ndax tànn nañu ab candidat ñu bari ci ñoom ànduñu ci ndax Amadou Ba mii nga xam ne moom la Benno Bokk Yaakaar tànn am na sax ñuy wax ne est-ce que mooy candidat Macky Sall Amadou Ba mii nga xam ne ay ministre ak ñu bare ñoo taxaw lànk ne ànduñu ak Amadou Ba Benno Bokk Yaakaar ak APR ñépp gis nañ pëccëxoo gi mu pëccëxoo ñoom waa Benno Bokk Yaakaar koo ci toogal di waxtaanal lam lay wax mooy est-ce que Amadou mën naa gañe ndax Amadou mën naa gañe maanaam ñoom défaite rek la ñuy wax est-ce que ñoom mën nañoo gañe est-ce que buñ demee duñu am défaite ak yooyu ma jàpp ne ay élection du caage ne soo jekkee nga ci war a dem boo jekkul waroo cee dem ndax Sénégal yu bari ñoo ngi laam-laamee ne ñii dañoo bëgg a dàq élection yi te élection yi jàpp naa ne kenn waru koo dàq léegi nag ginnaaw bi nga xam ne parrainage bi jàll na ak li ci xew lépp Sénégal yu bari teg seen bët léegi nag tey jii ci àllarba ji dafa am ay xibaar yoo xam ne jib na comme quoi njiitu réew mi dafa war a recevoir dafa war a dalal candidat yi nga xam ne dañu leen a recalé dañu leen a éliminer ci lu jëm ci wàllum parrainage bi ngir waxtaan ak ñoom lan la ñuy waxtaan ndax am na ñoo xam ne dañoo njort tamit ne mën nañoo ñëw taxaw ne dañuy ubbi ay waxtaan ne dañuy dialogué ba jaare fa dàq élection yi lépp lu ngeen gis nag muy am day am ñu nekk ci opposition bi ñoo xam ne mën nañu liggéeyal nguur gi am ñu nekk ci société civile bi ñoo xam ne dañuy liggéeyal nguur gi loolu lépp lu mën a am la maanaam bukki bu sàngoo deru bay léegi nag ñu bari njortoon nañu ne nguur gi seen doxalin ak seen taxawaay parewuñu pour dem ci élection tey ñu xëy ne président Macky Sall dafa war a recevoir ñi nga xam ne dañu leen a recalé ci élection yi ci parrainage bi ma jàpp ne toll nañ foo xam ne dàq ay élection moom du loo xam ne lu xel nangu la ndax opposition bi dafa maye lu bëree ndax opposition bi fii lañ taxaw ne nañu wut une personnalité neutre maanaam koo xam ne ku tëddee njaaxaanaay ku fërët fenn organiser élection yi loolu nguur gi dañ ko lànk opposition bi boole lu leen neex ak lu leen naqari toog jàpp seen morsa njàmbur opposition bi bari na ci ñoo xam ne bu ñuy wër ci biir Sénégal gis ngeen jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy jànkonteel te bu dee candidat nguur gi yéen ñëpp teg ngeen ci seen bët ne fu ko neex dem kenn du na ko wow na kenn du na ko tooy na tey Ousmane Sonko ñu bari ci réew mi am yaakaar ci moom ñu ne ko doo dem ci ay élection présidentielle ñi ànd ak Ousmane Sonko ñii seen yaakaar tas ñu am lu leen naqari mais ñu toog jàpp seen bors njàmbur ne xuloowuñu xeexuñu Ousmane Sonko demul waaye nañu dem rek ci élection Karim Wade demul ci élection Ousmane Sonko demul ci élection teewul ñu taxaw ne nañu dem rek ci élection présidentielle Bassirou Diomaye Faye nekk ci kaso bi
un candidat prisonnier Ousmane Sonko ci kaso bi Bassirou Diomaye Faye ci kaso bi kon nguur gi ñoom lan lañ bëggati ndax jàpp naa ne yow soo taxawee yow lañ dénk xaalisu réew mi yow amuloo problème mu xaalis boo doon campagne amuloo problème mu oto yow yaay organiser élection yi chef de l'opposition bi ma ngi ci kaso bi candidat ma ngi ci kaso bi teewul opposition bi ñoom pare nañ pour dem ci ay élection yow nga mel ni ku parewul pour dem ci ay élection loolu dafa nekk loo xam ne mbir mu yéeme la te jàpp naa ne réew dafay toll foo xam ne frustration réew mi leen na koy saafara muy dem ci ay élection présidentielle Sénégalais yi exprimé wu ñi am lu leen neex ci nguur gi xam ne dañoo bëgg continuité ñu votel Amadou Ba ñi bëgg continuité votel Amadou Ba ñi nga xam ne dañoo bëgg changement ñu votel koo xam ne jàpp nañ ne mën naa indi changement jàpp naa ne loolu mooy démocratie loolu mooy li nga xam ne mooy république te mbir yi noonu la war a demee warul demee neneen ndax am na réew yu bari mën nañ di taal di toj lu nañu koy def mais Sénégal ñu jub ay élection ñu gis ne chef de l'opposition ma ngi ci kaso bi candidat ma ngi ci kaso bi opposition bi ne leen wut leen une personnalité neutre nguur gi lànk loolu lépp opposition bi muñ ko ñii ñu ne leen seen parrain yi nekkuñu ci fichier électoral bi ñii ñu ne leen seen clé USB baaxul ñii ñu ne leen nangam ñii ñu ne leen nangam teewul opposition bi ñoom bëgg nañoo dem ci ay élection ñi ñu wooy dëgg-dëgg yi opposition dafa mel ni mbir mi nguur gi pouvoir bi dafa mel ni ñoom dañoo nekk ay opposant te man yëguma ko opposant yi nekk ci pouvoir bi te man yëguma ko ndax bu njëkk dañ doon gis ne décision de justice maanaam bu justice bi jëlee dogal opposition bi ñoo doon contesté justice bi di contesté justice bi joxe dogal jox dëgg opposition ab opposant nguur gi di contesté loolu mbir la moo xam ne mbir mu doy waar la tey opposition mënoon nañoo taxaw ne ñun wóoluwuñu administration bi mu leen neexoon ndax Ousmane Sonko biñ demee ci conseil constitutionnel Ousmane Sonko conseil constitutionnel jox na ko dëgg ci kanam administration bi ci kanam ñi ko dugalool ci liste électorale yi ci kanam ñi nga xam ne ñoo ko joxul ay fiche parrainage ak attestation buy firndeel ne dugal na caution kon ñoom opposition bu leen neexoon taxaw ne ñun wóoluwuñu ministre de l'intérieur wóoluwuñu administration bi duñu dem ci ay élection mais loolu lépp amul ñaan rek Ousmane Sonko wóolu nañu seen candidat ma jàpp na nag ne tey am na loo xam ne sax ñàkk gëm sa bopp la ndax Amadou Ba mi candidat Benno Bokk Yaakaar candidat nguur gi ñoom ñooy organiser élection yi ñoom ñoo yor xaalisu réew mi ñoom fu leen neex dem ci àdduna bi Bassirou Diomaye Faye mënul génn ci kaso bi mënul wax mënul dem fenn yow ñi woo dem ak kooku ay élection dafa mel loolu lay niru Amadou Ba nag xaj na moom bëgg naa dem ci ay élection ndax ci biir Benno Bokk Yaakaar fi ñu toll nii dafa bëri ay clan ndax Mame Mbaye Niang waxi ku bëggut a dem ci élection la waaye am na ñenn ñu jege Amadou Ba ñoom waxi ku bëgg a dem ci élection la kon piccoo ak mbaalo ak pëccëxoo dafa am ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar léegi nag loolu lépp problème bi bennoo am yooyu yëpp du moo intéressé sénégalais yi dafa am sénégalais yoo xam ne ñoom dañoo bëgg a wane li leen neex ci urne yi am ñoo xam ne dañoo bëgg a wane li leen naqari ci urne yi foofu lañ ko war a wane ndax am na ñoo xam ne li ñuy dund ci faju gi jàpp ne faju gi dafa cher ñi jàpp ne courant bi dafa cher ñi jàpp ne dund gi dafa cher pêcheurs yi jàpp ne amatuñu jën baykat yi jàpp ne ñoo ngi si tumuranke nappkat yi sàmmkat yi jàpp ne ñoo ngi si tumuranke secteur informel bi jàpp ne ñoo ngi si jafe-jafe
transporteurs yi kazalika secteur boo jël kazalika ba ci patronat bi jàpp ne entreprise yu bëri nërmelu na Sénégal yu bëri bëgg changement ndax jàpp naa ne Sénégal nit ñi xel yi màgg nañ ndax buñ demee ba nga xam ne tey opposition bi ñooy soññe pour dem ci élection gàcca nga laama opposition bi tey opposition bu Sénégal rawatina ki nga xam ne mooy le principal opposant di Ousmane Sonko ñi mu àndal ñooñu dañ leen a war a féliciter ndax yow koo xam ne organiser wu ay élection ba pare yàkkamtee dem ci ay élection xam ne ñoom ki organiser élection yi sax maanaam ci APR la bokk muy ministre de l'intérieur xam ne moom lañ dénk organisation élection yi ci APR la bokk ñu ne leen yéen waa APR yéen ñi ñuy jonganteel maanaam yéen ñi ñu jonganteel ñëw leen ñu dem maanaam ma ngi mel ni ngay football ak benn équipe na ko ñëwal arbitre bi sax na bokk ci yow amul problème waaye ñëw leen ñu football ba pare nañ ko footballee seen biir dëkk arbitre bi bokk seen biir dëkk ma ngi mel ni mbër mu dëkk Géejawaay ak mbër mu dëkk Pikine mbër mi dëkk Géejawaay naka yow mbër mi dëkk Pikine nañ bëree làmb ji ci biir stade Alassane Djigo ci biir Pikine waaye ki arbitré làmb ji na nekk koo xam ne sax Pikine la dëkk loolu lépp amul problème xanaa nag wax dëgg yàlla bëgg jàmm foofu la commencé kon jàpp naa ne nag fi toll nii ñu war a yëkkati seen kàddu ñëpp ñoo war a yëkkati seen kàddu ndax jàmmi réew mi fu ngeen dégg opposition bi naan nañ leen dem ci élection loolu mooy jàmmi réew mi ñoo bëgg jàmm ñooñu ñoo bëgg jàmm kon mbokk yi ñu leen di sant di leen di gërëm di rafetlu seen ànd ak Baol Info TV